rajo bi jaamu seeni soxla. li ci yéenekaay ak Abdoulaye Bob. dal leen ak jàmm yéenekaay yu bari xëyandoo tey premier ministre Ousmane Sonko mi fas yéene dem tey ci assemblée nationale war a jàkkaarloog député ya fa ne laaj ak tontu fas yéene dox seen diggante yéenekaay bi ne ndaje mu yaatu la goo xamante ne daanaka ay laaj yu fës dañ fa jibee bokk na ci criminalisation mbirum homosexualité jombul dañ ko fa laaj ak itamit tolluwaay réew mi ci wàllu koom ba ci faatu ndem si yàlla étudiant bi di Abdoulaye Ba ak yeneen yoo xamante ne jàmp na lool te askan wi bëgg cee xam lu leer jombul premier ministre Ousmane Sonko dina ci leeral yéen kabit Walf Quotidien Sonko fas yéene jàkkaarloog ay laaj yu takku yoo xamante ne dañ ko dégtal yor bi génnagul assemblée nationale premier ministre Ousmane Sonko ak député yi dossier yu tàng jër la ñu fas yéene teg ci tabal ji benn bu ne nag dina ci di leeral ndax xamle na ko ci publication gu mu def ci page Facebook am xamle ne bëccëgu tey ji bëccëg gu am solo la goo xamante ne askan wi daañu mun a gindeeku ci lu bëree bëri jombul nag ay laaj tukkee ci député yi te loolee saay buñ ca yeggee Ousmane Sonko dina ci indi ay tontu yéene kaabi di point actu ne assemblée nationale googee fas yéene dalal premier ministre Ousmane Sonko ku jeeg politique bi daanaka dañ fa teew xamle ne daañu jàkkaarloog premier ministre yëkkati ay laaj yéene kaabi ne ci googule ndaje sax député Amadou Ba bokk ci opposition bi nekkoon premier ministre ci jamono doonoon jëwriñ ngi ñu dénkoon wàllu koom ci jamono ca nguuruk Macky Sall jombul ci wàllu koom Amadou Ba dina ci addu ci tolluwaay réew mi ci wàllu koom ba ci bor bi nga xamante moo lëmbe réew mi ci jamono ji waaye nag ci wàllu góor jigéen faw mu jib ci assemblée nationale jombul député yi daañ ko laaj premier ministre Ousmane Sonko yéene cabinet situation ak jafe-jafe doomu Sénégal yene ca Maroc 18 supporters yooye ba nga xamante ne ba fii yoon bàyyeegu leen ñu am afia loole député yi daañ ko waxtaane ci assemblée nationale fu ci nguuruk Sénégal toll yéene cabinet Tribune ne laaj yeneen yoo xamante ne tukkee na ci monde rural bi béykat yi bind nañu seen question maanaam seen laaj yebal ko premier ministre Ousmane Sonko waaye nag sàkku nañu laaj googee na ko député yi laaj premier ministre xamal ko ne fan la juróom fukki milliards yu mu jotoon a diggee béykat yi ne daañ leen ko jox ci nu mu gën a gaawee ngir campagne yu gerte gi ñu mun a jënd gerte gi la mu waxoon ca Ndiafat ak daanaka juróomi fan ci weeru janvier gi weesu wuute na lool ak li am ci terrain bi ndax ba fii béykat yi mun a ñoo jaay seen gerte bu ñu sukkandikoo ci aar suñu moomeel bi Bassirou Ba jiite xam ne tey député war nañoo laaj premier ministre ana fu mu toll ci bile campagne njaayum gerte geek njëndum gerte gi waaye député Pape Djibril Fall jàpp na ci jamono ji mu ngi sàkku motion de censure nañ ko amal ci assemblée nationale ngir mun a daaneel gouvernement bu Ousmane Sonko yéene kaa bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk ci jamono joo xamante ne assemblée nationale daanaka jébal nañu Moussa Bocar Thiam haute cour de justice ngir ñu mun koo déglu ca lañ koy toppee yéene kaa bi moo ñu ko yëggee le quotidien moom maître Moussa Bocar Thiam doonoon jëwriñ ca nguuruk Macky Sall ga woon député yi jébbal nañ ko commission des lois gi jot na ko daganal ba maître Moussa Bocar Thiam moomee dina teere ji ca haute cour de justice moom jëwriñ gi xam ne amul benn rapport goo xamante ne épingle na ko dossier Abdoulaye Diouf Sarr moom daa am lu ca des yembagul ba tax na dossier googee dañ koy tegee gum wet yéene kaa bi moo ñu ko yëggee waa G7 tegee guñu ci suuf seen doxum ñaxtook yeneen ak yeneen ñu nga weel seen grève u ñaxtu juróom-ñaareelu plan d'action soobu nañ ca fàttali nguur gi ne ay digeem mu soxal accord yeen jotoon xaatim te ba fii dara sotteegul tax nañu yum dummooyu bik ak fay woon ginnaaw école bi bu ñu sukkandikoo ci waa G7 yéen kaa bi di Le Soleil ne lu aju ci wàllu transport état bi jël na ay matuwaay ngir gën a ñongal kaaraange mu soxal woto yooye ñu duppee ay minicar rawatina Cheikhou Charifu yi yéen kaa bi ne dañ ci amal contrôle technique bu fës goo xamante ne dañ ko door ñetti fan ci weeru mars fas yéene ko wéyal xool daanaka place yene ci yooyu la woto matuwaay yi ñu ci war a jël ci wàllu surcharge ak yeneen ak yeneen ndax bari na ci ay accident yuy am ci mim réew lii di woto go yooye ñu duppee ay Cheikhou Charifu ñoo cay fës am deneen lu fës te jur waxtaan ci jamono ji di ci wàllu mbirum góor jigéen Mame Makhtar Gueye njiital Jamra xam ne rafetlu na dogal yi nga xamante ne nguur gi jël na ko ngir gën a taral daan yi nga xamante ne moom la ñu war a teg ci ndoddu góor jigéen yooyu le Abdoul Aziz Diop bokk na ci tamit àdduna ci
biir yéenekaay bi nga xamante ne mooy Libération moom ñu gën ko xam ci Dabaax moom yoos bi mu doon ci mbirum góor jigéen xam le ne am na sida te jot naa seq ak Saliou Mbaye yàggut bokk na ci Mansour Balde ñu gën ko xam ci Zo ak Zal Mbaye ñoom ñëpp tudd nañ leen ci mbirum góor jigéen ba teg nañ leen loxo brigade de recherche bu Kër Massar ma ngay weel enquête ba waaye nag ci fàttali tegagum nañu loxo lu toll ci 20 fukki doomi aadama ak juróom-ñeent ka leen war a fanweeral ci lu yàggatul ñu ngi ci ay tànkam dañ ko teg loxo bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Libération. yéenekaay bi di Record ne supporter yu Sénégal yi ñu jotoon a teg loxo ca Maroc te ñu tolloon ci fukk ak juróom-ñett ba fii amaguñu afiya daan yu taratar la ñu teg ci seen dodd loole nag dodd metti lool askanu Sénégal diggée ne dañ ci amal doxum ñaxtu samedi gi ñu jëm ngir ñaawlu li xew ci dossier gi ni mel sàkku yi tamit ci Maroc mu bàyyi yooyu des supporters yu Sénégal ngir ñu mun a waree fii ci réew mi dañ ci dikkat incha allah na mu gën a yaatoo ci xeetu yéenekaay yi tënk la woon mbokk yi lu nuyoo tàggatoo jot na ci xibaar.